tëb rëb dina rëb tëb science rëb tëb xool fu sori rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb gis nga baadu tëb ba ca kaw ni rës déet mu ne rës xaja moo dee rek di rëb rek di tëb di rëb tëb Dimbali, tu vas m'aider. Pourquoi qu'on y a? Non, je ne peux pas. Je ne peux pas te démontrer. Tu vas m'aider. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb baadu tëb ba ca kaw déet di rëb rek C'est très dangereux, c'est dangereux, je t'ai dit. Vous le connaissez. Oui, ma. Oui, ma. Écoute-moi. Ah, kon de bañ nga ànd ak léegi lu may def ah seetal li ngay def loolu jigéen nga te jigéen day bëgg pexe i way xuja loolu nga may wax te yaa ma ci dugal ok li nga war a def xam nga ka te bul fàttee sëriñ bi lu mu la wax dafa tëbb ci ay katoor ah loolu xam naa ko way xuja nan ka def sinon loo gis rek yaa ko te sa bopp man nag maa ngi nii di dem ah nii nga may bàyyi bye bye Assalamualaikum. Tata Ule. Waalaikumsalam. Toogal chéri. Déedéet kii tata tata ay mo fi ko sol. Instant won na bi bëgg di ñu fa sol carrément moo tax ma ñu ko di wax ñu dimbali parce que dafa sol. Ay dafa dëgër bopp. Dama sonn ci moom loo wax fii lay dugg génn fii nit koo xam ne gëmuloo lu may saafara mu ngay diw ma ngay takki téere ma ngay naan sunguf ma ngay defi reet ma ngay suuru rek noonu rek la ko jàppoo defe ne moo koy faj. Tata instant yi moom femme bu jóg tata kan ngi jàppale ko dafa sonn fi mu ne nii wax naa ba sonn wax naa bi bëgg a dee. vraiment man dina ma yàq sama lépp waaye gis nga bii yow damay xeex ak moom yow koy demal rek maa ngi doon di yow xaaral ma seet sama jàmm léegi non ki doy waar rek. Very nice. Xoolal. Gis nga rafet bi mu la jënd. Gis nga nice. Neex na de. Xaaral ma essayer ko nga xool. Très bien. Voilà. Ci biir xool ma.
nice neex na dugg zàll sa bañ day metti ay tey nga dem seeti kii bi ko dentiste bi benn yoon balaa muy guddi mënu sax wax benn baat ma dégg kon yow li doy na waar di nogay nañ dem balaa muy guddi moo gën yow yaa ngi nii xam nga ne lii ëpp na mënu sax wax ma dégg benn baat mënu génn ça léegi xool bàyyi ma dem ci pharmacien bi moom xëy na dina ci am xabaar ndax kat lii doy na waar lu dëgg négal ma moom boo bii la négal ma balaa muy guddi koy ma yóbbu waaye bàyyi leen ma fi waaye sonn naa Aïda wuyu ma man la Ulay xool ma man la Ulay man la waaw góorgóorlu yow tamit foog nga def hôpital sa yaram waa ngi tàng jël jógal jéem a la góorgóorlu Binta waaw dinaa la yóbbu hôpital Binta xoolal danga may gàddeel xale yi dégg dencal ma xale yi ma yóbbu ko hôpital da nga préparé ko yére léegi mu dem dégg yow lii la mu doon yow bàyyi dëgër bopp waaye góorgóorlu doo dee dara du la jot Nogay waaw chéri Nogay luy def nii yow sa bëñ ngi metti ma ni la tëddal day def lan chéri dara metteetuma lan mooy dara metteetuma je ne sens plus rien yow maa ngi la bàyyi sa bëñ bee ngi def na kenn xamul ma dem ci pharmacien bi mu ni ma sax naa dem ci dentiste bi ndaxte bëñ dafa doy waar lan mooy dara metteetuma looloy lan dëgg la dara metteetuma xoolal ku jël moom ma yóbbu ci benn sëriñ mu jox ma ay saafara ba pare na ne ma bu ma wax ak yow pendant 3 jours. non attends man damay gént wala lan. ba chéri Koudia moo insisté pour ñu dem ci sëriñ bi ba pare sëriñ bi daf ma ne bu ma dem seeti benn gynéco naa bàyyi noonu ba biir bi feeñ. moo koy yow lan moo la daal yow xanaa da nga yow Koudia dafa mos a am jëkkër wala dafa mos a am doom yow Koudia lan la xam ci ëmb wësi wax ma. Nogay yow xanaa da nga fàtte yow Koudia moo tax man ak yow ñu génn ca kër ga da la doon mbugal tey nga ñëw di ma wax ay waxi Koudia. loolu dëgg la mais dama foogoon ni changé na. xam nga lu ma bëgg nga xam ka soo amee kenn koy déglu soo amee kenn koo xam ne kii sa xarit la rek nga di ko déglu lan la Nogay man la war a doon waroo déglu keneen. chéri xoolal gis naa ni daf ma doon bëgg a jouer un sale tour mais baal ma dootuma ko defaat ewi yaay sama xarit te bëgguma nga mere ma. waaw waaw. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb tëb rëb tëb mbaalu tëb ca kaw ni rës déet du ni rës xanja day rëb rek di tëb di rëb tëb